bu fekkee ci lu jëm ci wàllu diine lislaam nag Giorgia Meloni mës naa taxaw ne bu ñu tabax benn jàkk ci dëkk bu ñuy tuddee Umbria am na benn juma bu ñu fa waroon a tabax ndaw si nii dafa taxaw ne juma bi duñ ko fa tabax lan moo tax mu ne juma bi duñ ko fa tabax nag dama leen di bàyyi ngeen déglu kàddu yi moom ci boppam mu wax ko. ñi ngi nekk ci dëkk bi tudd Marsano fii ci Umbria ci benn makkaan boo xamante ne benn juma moo fa war a juddu li ñu fi dajal tey nag mooy ñu wax déet ci tabaxum juma ji déet lañu wax ba keroog ñuy matale charte yi nga xamante ne moom la Fratelli d'Italia di laaj ci matukaay ak kaaraange ngir aar ak sàmm sunu doomi réew mi. ñun dañoo bëgg imaam yi di bindu ñun dañoo bëgg xam kan moo fi xutba ñun dañoo bëgg xutba yi ñu koy def ci làkkub italien ndax ci réewu Italie lañu nekk nañuy wax làkkub italien bu ko defee ñépp mën a comprendre lan lañ fiy wax. bëgg nañoo xam fan la alal ji ñuy tabaxee jumaa yi di jóge duñu bett nag su fekkee li ci ëpp dafay jóge ci réew yi nga xamante ne dañuy attewoo ci lislaam gu tar lu ci mel ni réewu Qatar wala Arabie Saoudite réew yoo xamante ne dañuy attewoo ci ku rey nit ñu rey la di rey góor jigéen ñi di rey njaalookat yi réew yoo xamante ne joxuñu benn gëdd jigéen xeetu wax yooyu nag bëgguñu mu doon ay coow yoo xamante ne dafay judd fii ci suñum réew. bépp position boo xamante ne nag ndaw si jël na ko te mu regarde ñu ñun ñi nga xamante ne ñooy émigré yi ak bépp question boo xamante ne maa ngi gis ngeen ma koy bindal ci commentaire yi dinaa leen ko tontu ba mu leer nañ parce que bëgguma kenn ci yéen di am ay sikki sàkk ci ndaw si nga xamante ne mooy présidente bu bees bi. bu fekkee nag ci ñi nga xamante ne ay gone lañ dañoo juddoo ci réewu Italie c'est-à-dire gone yi nga xamante ne seen papa dafay nekk ak seen yaay ñu juddoo ci réewu Italie ndaw sii di Giorgia Meloni d'accordul ci gone yooyu ñu dee leen jox këyit bi nga xamante ne mooy firndeel ne ñoom italien lañ c'est-à-dire d'accordul ci ñu leen di jox li nga xamante ne moo di nationalité italienne. beneen bi nga xamante ne moo ci topp nag te moo gën a jur coow sax fan yëpp mooy wàllu góor jigéen c'est-à-dire góor jigéen yi ban position la ndaw si di Giorgia Meloni am ci ñoom naa leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi. bala loolu aussi nag dama leen di fàttali ne vidéo yi nga xamante ne dama koy traduire ci langue wolof duma ci yokk duma ci wàññi ni mu ko waxee rek noonu laa leen koy jottalee ñu déglu Giorgia Meloni ci wàllu góor jigéen yi ban xalaat la ci am. léegi nag dañuy wax naan nañ dindi turu papa yi ak yaay yi ci document yi ndax léegi njaboot noonu la identité nationale am noonu la lépp loo xamante ne moo ñuy jëmal rek noonu lañ ko jàppee dañuy foye suñuy xalaat yi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ci dëppoo dañ ñoo bëgg a jële ci li nga xamante ne moom lañu doon fàtte suñu démb ba kenn dootuñu ràññeeti ba dootuñu amati ay cosaan ba dootuñu xalaatati ba dootuñu sàmmati suñuy àq ak suñu ay yelleef lii mooy seen ay tappale dañoo bëgg ñu am ñaari papa wala ñaari yaay ay genre LGBT citoyen X ay code waaye ñun nekkuñu ay code ñun ay nit lañ te dinañu défendre suñuy identité. man may Giorgia man jigéen la man yaay la man italien la man chrétien la mënu leen koo dindi ci man mënu leen koo dindi ci man damay rus sax man dama ni gëmuma état boo xamante ne dafay topp bànneexub góor jigéen di ko daganal muy adopté doom te doom boobu mu adopté du ko may ngir mu tànn papa ak yaay li ko waral nag mooy góor jigéen bi moom mën na voter waaye xale bu tuuti bi mënuta voter état bu dëggu dafay toppatoo ñi gën a néew doole ñi nga xamante ne mënuñoo aar seen bopp
bu fekkee ci wàllu reddito di cittadinanza ban gis-gis la ci Giorgia Meloni am, c'est-à-dire xaalis bi nga xamante ne dañ ko doon fay moodu yi nga xamante ne dañ fee nekk ak doomu Italie yi, ban gis-gis la ci ndaw si am. Gis-gis bi mu ci am nag gis-gis bu leer la, muy wax bi nga xamante ne wolof da ko doon wax naan nga jàngal nit ki ni ñuy nappee moo gën nga di ko may jën. C'est-à-dire daf ne bu fekkee par exemple da nga jël par exemple benn ab fàllu boo xamante ne sénégalais la, ñëw na Italie di fi dund lu toll ci diirub ñetti at. Fàllu xëyul gontul gorut yettul liggéeyu deful dara, weer bu dee nga jox Fàllu 150 € ba mu mat ñetti at yëpp Fàllu dëkkoo tëdd ci këram di nelaw deful dara. Léegi ci ñetti at yooyu noonu Fàllu amul benn avancement boo xamante ne avancé na ko ci dundam. Léegi bu fekkee 150 € yooyu nga ko doon jox te daawu ko liggéey, da ngay jël 150 yi nga dajale ko ba mu bari nga wutal ko ci liggéey boo xamante ne dafay xëy ni ñëpp di gont di wàcc ni ñëpp, daanaka loolu mooy ëpp njariñ. C'est-à-dire xaalis bi nga xamante ne da leen ko doon jox, li nga xamante ne moom la koy remplacer mooy ay emploi yoo xamante ne da koy créer ci réew mi. C'est-à-dire ngay liggéey di wàcc ñu di la fay xaalis, daanaka moo gën a noble que ni weer bu dee ñu di la fay xaalis boo xamante ne liggéeyoo ko. Le 25 septembre 2022 Giorgia Meloni gannaaw bi mu jaaree ci jaar-jaar yu méttee métti, tàmbale ko ci bi nga xamante ne papam abandonné na ko bi mu nekkee xale, liggéey na aussi ci baar, liggéey na aussi ci li nga xamante ne moo di baby sister, di toppatoo ji nga xamante ne ñooy gone yi. Ku teel a dugg ci politique la nag bi nga xamante ne moom lay nekk gone, mais nag ku teel a xeex la, bañ na ko ba bi muy am fukki at ak juróom ci la commencé di xeexal réew mi nga xamante ne moo di réewu Italie. Ki nga xamante ne moo di Giorgia Meloni ku bañ la nag li nga xamante ne mooy wàllu immigration clandestine, c'est-à-dire ñi nga xamante ne dañuy ñëw ci réewu Italie te duñ ko jaarale ci yoon. Ndaw si nga xamante ne moo di Giorgia Meloni ku contre li nga xamante ne moo di wàllum ngóor jigéen la, waaye nag ci diine l'islam am na ci ay idées yu bari yoo xamante ne ndaw si di Giorgia Meloni daf ko contre. C'est-à-dire daal am na ay idées islam yu bari yoo xamante ne ndaw si di Giorgia Meloni daanaka mën naa ne d'accord ci. Bu fekkee ñun africains yi nag daanaka mën naa ne ndaw si mi ngi ñuy xeexal, yor na benn position boo xamante ne mën naa ne réewu européen yu bari seen ay njiit buñ ko yoroon ba tey France bàyyi na Afrique. Bu fekkee ñun ñi nga xamante ne ñooy moodu yi nag li nga xamante ne moo mën a doon suñu taxawaay mooy ñu booloo, parce que une fois que ñu booloo rek képp koo xamante ne song nañu du mën ci ñun dara. Mais bu fekkee dañoo xàjjaloo, kii jëm fii kii jëm gauche kii jëm droite, dans ce cas là daanaka mën naa ne képp koo xamante ne song nañu rek dañuy daaneel. Di leen wax nag yéen moodu yi maa ngi ànd ak yéen, nekkuma seen kanam nekkuma seen ginnaaw, mais nag dama nekk ci seen biir di dox ànd ak yéen. Di leen wax ne bu ñëpp doxoon jëm ci benn xur, Sénégal yi jëm ci benn xur, italien yi jëm ci benn xur, man xur ba moodu yi jëm falaay jëm ànd ak yéen. duma leen bàyyi, duma leen masawan ginnaaw, mais feeg nag ñun ñu ngi nekk ci dëgg. wa axiru dahwaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.